yal na yàlla fayal Baye ku baax la Baye ku baax la Baye ku amoon yërmande la Baye ku doon dimbale ummatu Muhammad la Baye foo jógee ci yàlla Baye foo jëm ci yàlla yal na yàlla dolli leeram ay njabootam yal na yàlla gën leen a sàmm yàlla bu yàlla tas yaakaar njabootam boñ bu leen nararee yàlla bu mu sax ci gémmiñ jaa ngeen jëfati ñas Abdullahi yonte yàlla Muhammad moom musa jaar fo alquran ba mu jógee ci yàlla dafa jaar ci malayka ñu dee taastati ay million ngi at taastati ñu jàng ko ba mokkal ko mu ñëw ci maastati ñëw ci baastati ñëw ci maytati ruun dañ leen tuddi ay malayka yi duñ ay malayka dafa mel ni nga ne golo baabun ndinka ah beneen bi mooy lan ah dangi yéena ko ay xeetu mbindaafoon la malayka sax dañuy yéemu ci ñoom ay taastati maastati baastati maytati ruun dafaafata safarata mu soog a ñëw fekk jaar ci xalam jaar ci lawhul mahfuz soog a ñëw fekk jibril ci baytul izz ci kii sidratul muntaha iz yaxsha sidrata ma yaxsa seydina jibril ànd ak ngonkab malayka yi ñu gunge alquran ñoom azrail mikail ba ci guddi gi lañ ko àndee ci baytul izz muy asamaan bu njëkk bàyyi ko foole ba jamono seydina muhammad ba juddu isa passé juróomi téeméeri at ak juróom-ñaar fukki at ak benn mu gane àddina ci weeri gàmmoo ci bés altine ñii ne ci ñaareeli fan la gane àddina ñii ne juróom-ñetteeli fan ñii ne fukki fan ak ñaar ñii ne fukki fan ak juróom-ñett man moom laa di gàmmoo réewu penk yi ci nitu yàlla yi waliyu yàlla yëpp bés boobu la ñuy daje ci raarul hira di sandat seydina muhammad mun nga dem seeti téere bu abdul aziz al masud dabbaari moo bind téere boobu ñu tuddee ibris moom lañ tuddee bàyyi alaaji abdul aziz si musta dal alquran waaye dafa doon firi alquran mooy dañu ne daa baax déedéet dabbaar yi dañ doon wulli ay der sëbëjkat la ñoon ci wolof dabbaar yi mooy sëbëjkatu der ñu foog ne dabbaax la ba tey dabbaax la de waaw moo bind ibris bind na ko ci ay waxam loolu xew na bés boobu guddi googu buñ ne suba mooy fukki fan ak juróom-ñett ci lay gàmmo waliwu yàlla yëpp ñiy dund ak ñi dee yëpp seen ruuxu mi ngi daje ci xaarul hira fi yonent bi njëkk gisee jibril ci kaw suuf di ko bàkk moo tax ma tànn bés boobale na nga dem seeti loolu la ci téere bu ñu de adabul qubur da nga fa fekk lay bi foofale te bëgguma wax sànni mukk déedéet damay wax marja bi nga dem def sa baax su nga fekk ko foofale téere ñu ngi ko de adabul qubur nga fàttali ma suba ma wan la ko insha allah ci fukki fan ak juróom-ñett ñoom nee nañ ci la Seydina Muhammad gane àddina ànd ak maa ngi ormal ñëpp aywa moo tax booy ngay dégg sama kàddu ma ne li gën a siiw li gën a wér ngir ormal gis-gis ñu ci des dégg nañ kàddu gi ci la Muhammad gane àddina bi am ñeent fukki at ci weeri koor ci la ko Seydina Jibril feeñoo ci raarul hira benn doj la mi ngi tiim Makka waaye mbokk yi li ci gën a yéeme foofu yonte dafa toog di séentu doj bi ne xam nga bu demee ba ngoon niir yi dafay wàcc ci kaw doj yi xam ngeen loolu niir yi dinañ dem ba 18 kilomètres waaye bu nawetee danañu wàcc ba 1 kilomètre et demi ngir ñoom ñoo doon tame bi lay taw bi sinon taw bi dafay doon ay doñ yu galaas bu wàccoon ci kaw néeg dana ko bënn bu wàccee ci kaw bopp daf koy toj waaye mooy falaq bi ngay dégg qul a'uuzu bil falaq bu tiimee Kaolack bu tawee Kaolack inondé malayka yi di ko xëcc falaq qul a'uuzu bil falaq lii wàcc kawoon lii wàcc ngaan lii wàcc sañ bambara lii wàcc ci géej gi lu tuuti soog a wàcc Kaolack loo xam ne du lor ummatu Muhammad moo tax yàlla ne qul waxal a'uuzu maa ngi musu bi bil falaq ki ñu tiim di tame taw googale ba du toj suñu bopp alquran kenn du ko dégg ki ko dégg mooy Seydina Muhammad moo tax firikati alquran yi jamono yi ñu toll loolu laa di wax keroog ku firi alquran boo jógee na nga def astaghfirullah junni yoon waxal nga yàlla lu mu waxul
gisoo lii ma wax sànq pituitaire li nekk fi ci ndongi doomi aadama daf mel ni boîte noire ci avion bu avion daanoo ba weer boo ko jotee boo ko interroger dina la wax lan moo ko daaneel ñaata nit a ci nekkoon seen poids ñaata la ñaata ndox la ñaata altitude la vitesse am lan la woon mooy boîte noire bu amee weer nag dootul mën a joxeeti moo nekk fii ci nit ñu ko dee pituitaire olof moom lay tuddee cuukil moom la français naan la tige pituitaire moo tax mun nga cee xam nit ki kan mooy baayam waaye duma ko wax de bu ngeen jógee dem def ko seen kër yi tasaaro sutura dafa baax waaye yaa man sataral xabiha wa azharal jamila même bu nit dee boo ko interroger mu wax la ñaata la xacc ci ndox ñaata la naan ñaata la wocc ñaata la feebar tension moo ko rey wala diabète wala AVC moo tax gisoo yàlla moo yéeme gis nga lii doxal càmmoñ ndeyjoori yuur la nekk lii doxal ndeyjoor càmmoñu yuur la nekk nuqallibuhum zaatal yamin wa zaatal shimal parce que boo tëddee ndeyjoor yëpp nekk ndeyjoor du mun a fonctionner kon boo tëddee ndeyjoor li nekk càmmoñ moo koy jox énergie boo tëddee ndeyjoor li nekk càmmoñ moo koy énergie moo koy alimenter moo tax yàlla nuqallibuhum ñuy wëlbati doomi aadama yi zaatal yamin ci wàllu ndeyjoor wa zaatal shimal moo tax semaine bi ñu ngénte doomi aadama buñ fa lay baaxee fa lay yàqoo waaw bu doom juddoo surtout bésu ngénte buñ ko toppatul lii dafay daal di kotom benn mu diix wala benn mu banku am na ci baati wolof de yaa ko tudd xogge te bu xoggee dootul mën a jëfati jëfam boo naroon a xam junni fukk ngay xam moo tax savant yi ñoo ko gën a baaxle yal nañ ci yàlla boole moo tax doom société bi ñu naan fan la yàqoo ci wayjur yi la ñu yàqoo doom dañ koy waajalal laytaay fekk juddoogul waaye doom ne putt nga wuti laytaay donte benn minute la ngelaw li dina ko ëpp moo tax avant ngénte moo tax boo demee Platon wala Platon philosophe bu mag boobu newoon ci Grèce yi sëriñam mooy Socrate nit ki ba mu juddoo bañ koy ngénte bés yooyu dana ca baax dana ca yàqu waaw moo tax dañ koy war di wëlbati yenn temps ñu dëpp ko yenn temps ñu jaaxaanal ko yenn temps ndeyjoor yenn temps càmmoñ bu lii yàqoo bu magee doosam dafay wàññeeku seeta ñu ngi koy romb ci alxuraan ñu naan ahlul kahfi yàlla def leen di wëlbati ndeyjoor wëlbati leen càmmoñ xamuñ li tax yàlla di leen wëlbati ndeke lii doxal càmmoñ ndeyjoor la nekk lii doxal ndeyjoor càmmoñ la nekk lii boo jàngul science foo koy xamee kon yaa ngi wax ci alxuraan li ci bokkul dem leen laaj docteur yi ñu ngi def elmu tashri léegi ma pare waaw fu ngeen bëgg ma aj ko rek ma aj ko tey moom damay waxtaan incha allah damay wettali konte ak yéen te ku ñëw ci say xarit ngeen wettali konte bu ma poussé yàlla rek bàyyi leen ma di dugal yàlla tuuti ngeen koy jël bu ma ko toppee daf leen di sonn te nag wabtaghi fii ma ataka Allah daaral axira wala tansa waa kay na nga béy ndeyjoor allah nga béy càmmoñ àddina tuuti bu tool ne jagul kër du neex kon àddina gi foog ñu soulagé wu ñu soog a dégg yàlla kon dégg nañ yonent bi am ñeent fukki at ci la alquran soog di tàmbale di wàcc ci kawam mi ngi tàmbalee iqra mooy nubuwaam risaala bi mi ngi tàmbalee yaayol mudassir moo tax boo demee ci yonent ci wali wi maqaamat muzammil ak maqaama mudassir dafa am maqaama yooyu dafa am ci yàlla am na heure yoo xam ne fal force dañ koy jóg sañoo ci nelaw boo ci nelawee rek ñu raw la yaayol muzammil qumi layla sa njëlbeen da ngay guddi gi yëpp da nga koy weye boo demee ñu jox la genn wàll bi nga dem bañ jox la sulus bi waaw maqaama yooyu du benn moom li ngay dégg ñu naan ay nujaba ay nuqaba ay malamiya ay abdal ay awtaat ay xutbu ay xawsu jaamiul fard dafa mel ni nga ne première classe deuxième classe caporal chef sergent chef adjudant chef adjudant major sous-lieutenant capitaine commandant lieutenant colonel général de division général nangal général noonu la nitu yàlla yi tamit mel
ay maqaam wala neex na tudd ci làmmiñ yegg fa moo jafeñ yàlla nañ ko yàlla may yaa rabbi bi xormati sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc na ci kaw sayyidina muhammad ba ñaar fukki at ak ñett aaya bi mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fi ilallah aaya boobu dafa wàcc ñu teg ci juróom-ñaari fan sayyidina muhammad faatu fukki fan ak ñeent la feebar Maodo Malick mi ngi ko wax ci xilaas zahab yaddun fukk ak ñeent la feebar mu soog a faatu kon li ma leen di wax na ngeen ko téye xam-xam huwa al imam hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun ñi xam ak ñi xamul duñu tolloo yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin shahida allah annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul qaiman duñu tolloo de innama yaxsha allah min ibadihi jàngul tari munta nekk déedéet lettre chinois mi ngi ni jox leen ma neex naa xel parce que xii xoon dana bëri te kenn du dégg déedéet foog nga jàng ko rek moo tax yu bëri erreur yi ñu ngi ci tey julli di ñoom ñoo néewal seen diina l'islam diinay xam-xam la iqra ana ban tey ban réewu l'islam moo tëgg bateau amul ana ban moo tëgg avion pikir yi ana ñoo ko ñen ñoo ko defa puso moo gën a tuddi Sénégal mënu ko defar indépendant ba léegi mënuñoo tëgg puso même pédalo welo dañ koy jënd kon l'islam tar la ñun ñoo tardé buñ waxee ñu ne loolu dafa xaraam te buñ jógee bu ñu dem Makka ñu dugg ci avion ñooñu turc réewu jullit la waxtu bu nekk da ngay foog ne bési aljuma la jàkka yëpp dafay fees ca Ankara ca Istanbul te économique ak forces armées ñoo ci raw fële ñoom ñooy juróom-ñaareel ci àddina fële ñooy fukkeel ak juróom-ñaar ñun l'islam tardé lu leen ñun ñoo tardé l'islam waaye l'islam tardéwul ah du noonu sëñ Touba relatal dafa ne sëñ Touba fi mu toll bu demee bay naan yàlla dolli ma xam-xam kon ñun war nañoo toogati jàng naa Laxdari jàng naa Xalil jeex na sëriñ daara la def kaa la déedéet ci nga war a tàmbali jàng sëñ Tuubaa dafa ne zid ilmiyal yowma zaydan qad yubashiruni fathan wa faydan wa rut li dahra sajjaana li sëñ Tuubaa moo ko mu ne yooyu yàlla waxul dolli ma xam-xam de dafa na dolli ma xam-xam naa di xam rek zid ilmiyal yowma bésu tey gii yu yàlla bés bu nekk naa xam lu ma xamul woon qad yubashiruni xam-xam boo xam ne danga ma ci bëggal ma am fathu doo dara dootu tëj sama kanam faydan sama xam-xam di wala ngaan rek wa rut li dahra nag ma tàggatal jamono sajjaana bu fekkoon xam-xam am na kaso tëj ko sama yaram bi kii dina fooyee xam-xam sëñ Tuubaa fooyewul xam-xam te dafa ne zaydan nga dolli ma ak dolli daf ko feddali ana lan la Baye Niass wax yéen ñëpp dégg ngeen ko nee na yow yonent bi ilayka wala arju siwaaka wa in yakun siwaaka manaali ma qabiltu nawala bu dee yow lañ ma joxoon yow Seydina Muhammad luñ ma may nangu naa ko waaye buñ ma wonee keneen ku dul Muhammad soxlaatuma samay may te yonent bi lañ waxoon wa qul rabbi zidni ilman daaw beren yow dolleekoo ci xam-xam kon yaa ngi wàññeeku kon boo waxee ci diina yàlla ga yaa ngi wax loo xamul kon diina gi nañ ko gunge xam-xam kon laylatul qadr mi ngi noonu la ci guddi googu lépp lu yàlla jëloon muy ay ndigal ci nisfu saabaan mooy guddi gi ñuy julli téeméer rakkay ca dëkk ba guddi googu la yàlla di bind diw dana dee ren diw dana juddu ren diw dana tukki delsi diw dana tukki du delsi diw dana ji góob ko diw dana ji keneen góob ko ñu saraxal ko ca diw dana fase ren diw dana song ngoro ren ci guddi nisfu saabaan lañ koy bind
waaye duñ ko tàmbalee dogal de ba ci guddi gi salaamun hiya buñ na njël jot na ñu visé ko mu jóge ci alwaahul mahwi yéeg ci alwaahul isbaat kenn du ko fompate waaye balaa njël jot boo fi jokkee mbokk yàlla wëlbatil la boo fi sikare yàlla wëlbatil la boo fi naafilaa yàlla wëlbatil la boo fi dégloo xam-xam kon suñu jotaay gi yàlla na ko ci yàlla boole ku ci naroon a wallahi ki ci naroon a deeren yàlla bu mu deeren ki ci naroon a fase ren yàlla bu mu fase ku naroon a tukki doo dellu si yàlla na nga tukki dellu si te fekk yaa andi sa bopp waaye kenn andiwu la nga àndaale lu duuf tamit bu njël jotee rek jeex na moo tax guddi gi dafa dangereux caaxaane ko baaxul gisoon ni xale yi di damatoo rek mag ñi melu ñoon ni mag ñi dañ doon gudd fan jabet yi mag ñi xamuñ ko woon ay cataracte mag ñi xamuñ ko woon te dañ doon naan ci déeg gi te nee nañ microbe mi ngi fa ñun ay kiran la ñuy naan léegi maa ngi jégalu defuma publicité de mooy eau minérale la ñuy naan léegi te ñu ngi cataracte ñu ngi am ay tension ñu ngi am mag ñi lañ doon moytu di mot bésu yàlla tey tiitar moo ñu jiite sëriñ diw nee na gis na weer bi sëriñ diw nee na kenn gisu ko sëriñ googu dafay jeex isa nufixa fi suuri fala ansaaba bés bu sa bakkan doge sa askan jeex na dootoo bambara dootoo pël dootoo turka dootoo hausa dootoo japonais fala ansaaba boo keroog da nga xam yaa doon woorloo nit ñi yaa doon dogloo nit ñi lan moo nekk ci dëgg caaxaan bi fii la ci àddina rek yàggul wayul weyul nañ dellu ci yàlla guddi gi seetal allahu ñaata la 66 allahu ñaata la 66 mooy ñaata juróom-benn fukk ak juróom-benn allahu muhammad ñaata at la dund juróom-benn fukk at ak ñett loolu la aboubacar dund loolu la omar dund loolu la aliou dund ousmane rek moo dund juróom-ñett fukk at ak ñett ngir bu génnuloon kon ñeent gi du mot te yàlla dafa màggal ñeent penku sow bët saalum bët gànnaar nawet noor cooroon lolli jibril mikail azrail azrafil aboubacar omar ousmane ali ma wey tawrata injila zabura furqaan ñeent moo tax mu génne ousmane yonent bi dund ko aboubacar dund loolu omar dund loolu aliou dund loolu 63 ans mooy bilal 63 la suñu waajee màgg der gu ñuul googale moo tax anglais naan the black is full der gu ñuul dafa pire the black is poor yes waaw bilal boo ko bindee 63 la léegi allah 66 la yonent bi 63 ans la dund boole leen mu jox la 129 mooy latif moo tax ñu ne ci guddi gi boo defee latif li mu am xawiyun sa yaram aram na safara te doo jur sa deret kenn du ci bawoo ku jëm safara sa mujj du ñaaw mukk doomu sa gàccew ku la jógal yàlla toroxal ko am xawiyun mooy latif ba latif 129 fois 129 moo la jox 16641 bu ngeen jógee ngeen def ko yàggu 16641 waaw ci guddi gi balaa salaamun xataamat lay fajo imam mi ngi ree moom def na ko ba pare waaw daf ko bañoo ñoom dañ koy def soog a ñëw ci mbooloo mun na ko dañuy làqatu dañuy làqatu gisoon nangul wax ci micro bi oustaz moo ko waxal bëggu ñoo feeñ ci dara yal na yàlla fay ko ya rabbi yal na yàlla taas ci barkeem mu yàgg ci kanamu ummatu muhammad kon latif gis nga latif 129 ndek muhammad ak dundam la allah 66 la muhammad 63 muy 129 di latif kon dégg nañ ko moo tax même bu jigéen nekkee ci ëmb bu koy wirdu bés bu nekk du des ci ëmb du des ci mat ga abadan te doom ba dana judd ba tekki même buy matu bu koy def balaa muy matu di ko ëf ci biiram foog dana mucc la dana raw la te matu lu metti la bopp nekk ci kaw di wëlbateeku pour ñëw ci suuf tànk dem ci kaw lii metti na de metti na yenn doom yi dañu bëgg a dikkee 6 mooy dikkee tànk dafay metti dafay diis moo tax ngeen di def latif
wala kullun ya'malu ala shakilatihi bu ko jigéen di xool sax dafay wasin ak jàmm. gisulee fan yi ca dëkk ba sama dispensaire ba ñeenti jigéen yi ñu fa ànd ñu ne ñoom yëpp seen doom tànk la ñuy dikkee waaye dikkee nañu bopp te fii lañ leen delloo ñu dem wasini foofu waaw boo di xool aaya boobu sa doom du dikkee siis bopp lay dikkee ma dellu ci ah oustaz da ngay andi addiya nag ma wax ko mooy kullun ya'malu ala shakilati waaye dafa am nañ koy bindee mooy boo duggee fi jigéen ñi di wasine table bi mën naa ko bind noonu la foofu bu ñu tëddee ci kaw lal bi di wasin ñu koy xool doom bi dafay dikk dëkki moo tax fan ngeen dégg yëngu boobu foofu Kaolack ñoo leen delloo ne dañ leen di opérer far ñu dem foofu doom bi dikkee bopp lii moo ko waral du kese ndox kese du fa waaw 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 opéré waaw waaw dafay jommal ñu bëri yal na yàlla fay leen yaa rabbi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon na ngeen tey latif foofale ba tey boo ne mu'ti yàlla miy joxe latif la 129 la mu'ti boo koy wirde doo ñàkk moom te mbokk yi poos bu tilim dafa baax mooy bu loxo bi dugg di génn sama waaju reena bàyyi faal bi poos bu set baaxul mooy poos bu amul dara waaw boo di def yaa mu'ti laa ilaaha illallah yaa mu'ti bés bu nekk 129 doo ñàkk baaxul kufur ak faqru dafa jegante boo yàggee ci faqru da ngay nekk kufur incha allah addiya bi yàlla na ko yàlla nangu sëri nga ñaanal leen ñu bëri la ko man maa leen doon téyel addiya waaye dafa am kuy dox ci mbedd bi mu ne sëñ bi li muy tabax saañ li muy sax ci ron gàmmu gi la moom lay tabaxee dëkk ba loolu motul fukki junni sax tele la ay million ay téeméeri million la jëlewu ma ko ci ron tànde ma bañ mu bàkkaat moo tax may def ni waaye Chérif a ngi ni ku am addiya na nga ko jox Seydina Muhammad nga ko jox sallallahu alayhi wa sallam moo tax sama làmmiñ gàtt léegi ci laajte addiya damay bañ borom di bàkkaat waaye Chérif a ngi ni xaqan na ngeen koo jox dégg ngeen incha allah taala kon ba tey pareew ma ci leetul qadr bi awa dégg ngeen ko mooy ba tey Muhammad turi baatinam katmiyaam katmiya bu Muhammad mooy Ahmed moom la moo tax Isa siiwal ko am na ñu naan damay weddi katmiya bu Abul Abbas Ahmadu Tijaani déedéet Ahmadu Tijaani dogit la ci resu Seydina Muhammad ku ko weddi nga Seydina Muhammad du ma ko mos a weddi moom sedd la ci Cheikh Abdul Qadir Jilani Muhammad Fatha bun Abdul Wahid mooy maamu Abul Abbas te kooku Samsul Huda mooy maamam di caatu Cheikh Abdul Qadir Jilani ñoom zuriya ba'duha min ba'din katmiya ki ko moom mooy Seydina Muhammad xatmiya ki ko moom mooy Seydina Muhammad Muhammad moo waxal boppam ana da'awtu Ibrahim bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya du ma ko weddi mu yonent bi katmiyam mooy Ahmed Ahmed ñaata la 53 ahadun ñaata la 13 ak 53 lu mu lay jox wax leen waaye 66 haahuuta ngoog bi ma jóge mooy laahuut kon ci guddi gi lañ joxoon Seydina Muhammad teranga bu màgg boobale kon dégg nañ maanaa bi ahadiya wahdatu waahidiya kon guddi leetu qadr bi du guddi xumbaare du guddi caaxaan di yuuxu déedéet bu ngeen zikara tuuti ba kiy firi sonn ngeen jëlaat delloo nit ñi ci yàlla bu déwénee balaa ngeen di ñëw ci tànt bi ngeen mën a def lii ma tudd nii leer na kon hiya boobu ngay dégg ci alquran mooy ñetti téeméeri buum yi ak juróom-benn fukki moom la ñu tuddee les méridional moo tax ñu naan GMT Greenwich Meridian Time degré zéro bi moo jaar ci kaw Accra ci Ghana moo jaar ci kaw Burkina Faso moo jaar ci weti Gao ci Mali moo jaar ci kaw Oran ci Algérie moo traversé mer Méditerranée moo jaar ci kaw Bordeaux ci France moo jaar weti Londres dëkk bi ñu tuddee Greenwich moo tax ñu naan GMT Greenwich Meridian Time degré boobu zéro la mi ngi feeñ 1884
bind leen ko 1884 la àddina bi yëpp dëppoo daal di ko tuddee GMT 1884 ci lañ ne Greenwich Meridian Time loolu passé na ay téeméeri at kon bu ñu toogee fi ci rajo yi naan seet nañu Sénégal yëpp 14 régions yi feeñul Gambie noonu la koy gisee te Gambie genn wàll bi ci ñoom baato la genn wàll bi ci ñoomi ah waaw nan la ko Gambie di gisee Sagne Bambara gi nan la koy gisee Tomboron Koto fii ci Kédougou gis nañ ko ah weti kii fii Kaffrine fii gis nañ ko ci Ferlo gis nañ ko ci weti Wuro Madi fii ci Fuuta gis nañ ko Wuro Madi boo ñëwee ba décolle téere ji da ngay bàyyi télé Matam bi nga dem Giya dem Wuro Madi fa la sëriñu kii bi jóge sëriñu Ceneba bi yal na yàlla taas ci barkeem ku baax la ku yiw la yal na yàlla fay ko yaram daanaka tijjaani Sénégal yëpp ku jëlul ci Cheikh Omar Fouti yaa ngi jëlee ci ki mu jëlee bu dul ñett kër yi waa kër Cheikh na Hamahullah Haydara yal na yàlla fay leen ñooy wirdu fukk ak benn moom ki ko jox mooy Cheikh Sirmaam ki ko jox mooy Cheikh Tahara ki ko jox mooy Abul Abbas Amadou Tidjani ak waa Cenebay ñii jëlee ko ci Mawlud Fall mu jëlee ko ci Ahmed Fall mu jëlee ko ci Mohamed Hafiz mu jëlee ko ci Abul Abbas Ahmadou Tijani Cheikh Omar Fouti jëlee ko ci Abdou Karim Diallo mu jëlee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif booba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi ngi fii ci Sahara bi fi ñu tuddee Gundam Tisali Mineka Tombouctou Tamarachet Aynu Mania Aynu Saleh Aynu Madi Waadi Zahab Saqel Hamra booba yeggagul Faas booba li yëpp Cheikh wër na ko moo tax Tijaani yooyu du benn am na ñuy wasifa def géew am na ñuy wasifa def ay sappe ñii du ñu nangoo yore kurus ñii dañuy yore kurus waaye teewul kurus du bidaa de demal ci duratul xarida fii charhi yaqutul farida dem ko fekk foofu la mi ngi naan wa kaana cheikhuna yu lazimu subhatan fa inna tirasiya shi'arul a'imma fa kam min sahabi yu sabbi bin nawa misla abi hurairata wa safir ñaw ndeke mokkal ngeen ko nii laa di def ak yéen waaw bu ma defoon ak yéen du ngeen jàng Cheikh yal na yàlla fay la oustaz yal na yàlla fay la lii rek laa bëgg ngeen doon ay kandiya ci Saalum mooy doon lamp goo xam ne ci la ñuy taalee di taali ji waaye du ñu taalee feneen ñëw taal ko loolu mooy kandiya yal na yàlla fay leen kon ci leetu qadr bi ci la loolu dikkoon mooy baatu latif boobu ci la ko yàlla wàcce woon alaa ya'lamu man xalaqa wa huwal latiful xabir latif turi yàlla yi fa la ñuy fanaani latif 129 la waaw 129 la latif 129 la mooy baatinu turi yàlla yi talsam mooy abréviation def mel ni banque centrale des États de l'Ouest nga ne BCEAO organisation de l'unité africaine nga ne OIA harakatu muqaamal islami nga ne Hamas latif du tur maa koy tuddee tur ngir ngeen dégg ko latif déedéet talsam la abréviation la wa nuurikal mu talsam mooy baatin ba ca jawharatul kamal baatin ba wa nuurikal mu talsam ma taxawal ko foofu waaw jawharatul kamal wàccoon na balaa Cheikh wàccoon na ci kaw sirri saqati moo jàngal mooy nijaay imam Junayd bi ñu dee cheikhul qawm wàccoon na ci kaw xalaaj bàmmeelam mi ngi ci Dijla ci quartier bu ñu dee Amara soriwul fi Cheikh Abdou Qadir Jilani dëkk bañ ko reyee ba sànni ko ci géej ga mujj gi ay taalibeem dañ koo dajale suul ko danaa doon ziyaare bàmmeelam ba mu nekkee Bagdad mi ngi nekk ci quartier gu ñu dee Amara dama amoon ku may jàngal ki ma doon jàngal woy ñu ko tuddee Abdul Wahid Abdul Razak musuma gis ku mel noonu ci woy moom moo génnee baxru bi ñu tuddee Taf'ila yal na yàlla fay ko fu mu tëdd ca suuf yal na yàlla jox ko aljana ya rabbi ndeysaan mus na woy Saddam Hussein mu jox ko ay milliards mu ne ko doy na woyuma la ngir alal gi dama laa woy dangaa gëm sa bopp moo tax Saddam bañ na ko dawal américain ñëw ne mu ne fii lañ ma toqantale fii lañ may ree
ñu def buum ci baatam rey ko moom Saddam moom góor googu moo ko woy mu ne ko taalayta taaliban wa taalayta matluban tasaamayta waahiban wa tasaamayta mawhuba moo ko woy bokkoon na ci ñi ma jàngal ñu koy wax tuddee Abdul Wahid bon Abdul Razak moo génnee baxru bi ñu tuddee tafila te bu yàggul maa ngi dégg ñu naan sëñ bi dafay damm ay bayit sëñ bi jàngul arut sëñ bi bind arut dana yàq arut man maay jël bayitu nit yokk ci dara ngir mu tolloog benn aaya wala ma dénnee dara ci bayiti nit ngir mu tolloog nangam sàngam moo tax Seydina Muhammad ne guddi gi na nga ne allahumma innaka afun ma dellu ci latif bi bon waaw mooy mu nurikal mu talsam mooy turi yàlla yi ñaata la juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent moo feeñ ci alquran 99 31 33 33 33 33 fois 3 mu jox la 99 yii asma u zaat la kenn du ko doon bulu yàlla yii sifaat la yii afaal la zaat yi 33 la sifaat yi 33 afaal yi 33 boo ko boolee muy 99 jëlal 33 yi la huwa moo ko jiitu 33 yi samadun moo ko jiitu 33 yi wahab moo ko jiitu huwa fukk ak benn la samadun téeméer ak ñeent la wahabun fukk ak ñeent la 11 plus 104 plus 14 mu jox la 129 mooy latif wa nuurukal mutalsam moo tax góor yàlla yi ku ci njëkkul mujjee ci ñaari latif moo nekk ci rahim moo tax mu ëpp rahmaan rahim muy 258 ñaari latif 129 mu jox la 158 mooy baatim bi tëdd ci rahim ñu yem foofu bu ngeen jógee ngeen gis Serigne Ndiaye dina leen ko leeralal yàlla mooy nuurukal mutalsam moo nekk ci jawharatul kamal moo tax benn peram rek aar na addina bi waaye na génn fi mu war a génnee boo taataanee taw lu ci niin sa bool la waaye du asamaan si boo ko jàngee gisoo li nga bëggoon demal seet sa bopp yow la waaye du li nga wax nit ñooy wératul kon mbir maa ngi noonu la xam naa du yàggati ma añ jotaay bi ma dellu ci daara ba incha allah taala bu doon sama sago la ma wax lu yaatu ci laylatul qadr leen nag laa ci mujjee mooy xayru min alfi shahrin li ko may mooy dafa am ñeent nit ci bani Israël dañoo dund juróom-ñett fukki at musuñoo mooy yàlla juróom-ñett fukki at ñëwaguma de ci xayru min alfi shahrin de may leen ma tuuti du njuumte de maa ngi ñëw mooy yonent yàlla Ayub feebaram na ba sax dugg ko musul ne siic jabaram yépp dem nañ bàyyi ko ba mu des rahmatullah mooy doomu yonent yàlla Yuusuf moo tax jabar ak soxna du benn jabar baaxul soxna moo baax jabar dafa lay fekk ngay julli mu ne xaw ma tisbaar la xaw ma tàkkusaan nga waaye ceeb bi jeex na de nga ne salaamaaleykum doo mottali rakka bi doo ko mottali ceeb amul ci kër gi da ngay tiit waaw waaye jabar mooy def loolu dafa lay diiju di la xeelu di la ŋóobi di la kalli waaye soxna dafay seet fi ngay jaar mu teg sàkku widd bi nga ne ko soxna si xanaa mbir mi dafa jeex mu ne njëlu ñett fan des na ca nga ne alhamdulilah taxal ma dem wuti balaa ñett fan nga am loo andi soxna boo tiitee mu defal la boo jaaxlee mu dalal sa xel booy wuti mu ñaanal la loo andi mu daal di ko kam-kamal ba di ko yàq yal na yàlla may soxna moo tax fu yàlla tuddee jigéen bu baax soxna lay wax uskun anta wa zawjuka newul wamraatuka de déedéet wa azwajuhu ay soxnaam waaye ba mu wax jabar dafa ne daraballahu masal lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin jabar ak soxna du benn yal na yàlla may soxna musal ci jabar yaa rabbi jabar bu jekkee mu toog bu jekkul mu dem weñ la bu tooyee rek mu nekk fa soxna na bu gënee wow ca lay nekk foofu la soxnaam jabaram yëpp dem ba mu des rahmatullah moo tax booy wut jabar seetal kër gu mag jigéen dafay jur ay càmmeñam boo jëlee kër gu tuuti nga am ay doom yu tuuti moo tax boo jëlee soxna ci kër gu mag dowul jeng
waaye na nga ko ormal na nga ko jox gëdd baayam jox ay gëdd càmmeñam mu jural la ay doom yu baax boo ko xoñoñalee rek doo am lu baax. Ayuba jaamu na yàlla juróom-ñett fukki at musta mooy yàlla. Zakariya dem nañu ba bu kooree mu dugg ci xóoti garab ñu jël sii di ko sii ba sii bi ñëwee ci boppam mu ne siij yàlla na léegi ma tonne sa tur ci diiwaanu anbiya mu noppi noonu lañ ko siyee ba mu dagg. mooy baay yonent yàlla Zakariya moo yar yaay Mariama mi jur Seydina Isa alayhi salaam. ak ban yonent mooy Yuusa bu Nuun ba Seydina Muusa di gisante jëkk Xudar moom la àndaloon. fata bi ngay dégg ci suuratu Kahf mooy Yuusa bu Nuun kooku jaamu na yàlla juróom-ñett fukki at musu ko mooy. ak kan Hizqiil mi ngi tëdd dëkk bu ñu tuddee Muusil boo jógee Bagdad da ngay jël yoon bi jëm Ramadi ak Anbar nga bàyyi leen ni nga jaar Karkuk nga ñëw Tikrit fa la bàmmeelu kii nekk Saddam Hussein nga soog a ñëw Ninawa fa la yonent yàlla Yunus a tëdd nga soog a yéeg ñëw Muusil boo delloo gannaaw 60 kilomètres nga yegg dëkk bu ñu dee Talafar fa la gaalu Seydina Nuh bi nekk ba léegi dafa wow nekk doj ba ma fa nekkee dinaa ko doon seeti dëkk boobu nag di Muusil fa la bàmmeelu yonent yàlla Siisa nekk di caatu yonent yàlla Adama yonent yàlla Xanzalatu bun Safwaan kañu sànniwoon ci teen ba teen ba wow mooy wa biir mu attala wa xasrin masid moom la ak yonent bi ñu dee Daniel tubaab naan ko Daniel ak kabru doobu Égypte yi moom dafa am ñaari bàmmeel benn baa ngi Égypte benn baa ngi fël dafa am nitu yàlla yu am ñaari bàmmeel Seydina Aliou ñett bàmmeel la yore ca Kuufa ca Najaf ca Masaaru Sharif mooy ca Afghanistan am na bàmmeel foofu sëtam doomam Hussein am na ñett bàmmeel yaram baa ngi Karbala ca Irak waaye bopp bi ba léegi mi ngi dox boo demee ci Babul Faradis ci jaami Sarir ca Damas am na fu ñu fay ziyaare nee nañ fa la nekk ndeysaan maag Basiru Ka bu Saama Tukulóor ñun ñoo àndoon dem ziyaare ko dem Rumayza dem ziyaare ji bàmmeelu Seydina Bilal lañ ko yàlla fayal. boo ñëwee ci Asqalaan ci Palestine nee nañ foofu la bopp bi nekk boo ñëwee ci Caire nee nañ fa la bopp bi nekk mooy fi nga photo woon nee nañ foofu la nekk. lii métti na yaram baa ngi Karbala ba léegi bopp baa ngi dox ba boobu ba léegi am na ci réew mi nit yàlla yoo xam ne am nañu ñaari bàmmeel. Fodé Kaba Doumbouya am na ñett bàmmeel Kelafa Sané am na ay bàmmeel Mohamed Lamine Darame ci Sénégal oriental naka noonu Samori Touré am na ñaari bàmmeel ca Njole ca Gabon beneen bi mooy li Cheikhou Touré andi ñu ne andi na ko Thierno Modi Ibrahima Diallo ki jox wirde moom Alaaji Abdoulaye am na ñeent bàmmeel fii ci Gambie am na fu ñu fay ziyaare fa la tëdd boo demee Masina ci weti gure buubu ñu ngi fay ziyaare nee nañ fa la tëdd boo demee Madina Bowe ca Guinée Bissau nee nañ fa la tëdd am nañu ne delluwaatoon na ca Timbo Madina dem tëdd ci weti way juram bu mag mooy Thierno Abdou Karim Diallo am na keneen mënuma koo tudd xam ngeen ko mi ngi ci réew mi ku mag am na ñaari bàmmeel moom tamit soriwuñu dara waaye ma bàyyi ko noonu balaa ñu naan diingat la incha allah taala àddina tey wax ci dafa yombul booy jàngale dafa am ñuy for te tey njàngale laa dikkee rek ëpp ma leen xam-xam waaye dañuy jàngalante kon yonent boobale mooy Hizqiil mi nga tëdd dëkk boobu mooy Muusil diggante mag Talaafar bi gaal bi gaare 60 kilomètres la 60 kilomètres la ca réew Irak dafa yàgg juróom-ñetti yonent yi Seydina Muhammad daf ko leeral sahaaba yow yuuxu bay kaddi ci nelaw ci jooy rawat na ñeent abuy ñi nga xam ne ñooy kilifay sufiyankay Abu Darda Abu Zar al Ghifari Abu Hurayrata Abu Musa al Ash'ari ñii ci jumaa yonent bi rek lañ nekkoon fa la leen di fekk fa la leen di bàyyi buy dem ñaar jiitu ko ñaar mujj gannaaw di ko escorté ba yàlla wàccee aaya bi wallahi asimuka minan naasi mu soog a bàyyi yonent yi dañ koy doon garde kilifa dañ koy sàmm boo amee lu baax dañ koy sàmm wallahi ni nga ko buggee bay bëgg a dee am na ko bañ ba bëgg a dee kenn amul 100%
ni nga bëggee bay daanu am na keneen ko bañ bay kaddi kon yow mi bëgg na nga sàmm ki nga bëgg buñ ne kenn ku nekk na rey noonam jëlal sa xarit nga denc sa xarit la waaye noonu keneen la te noon du tekki ngembam de daf koy yolomal bu gisee fu mu ko songee mu dangal noon du sànni yatam daf koy wéer bu gisee fu mu ko jël daf koy jël noon du dee dafay xam bu ximmalee ko rek mu songaat yal na yàlla musal ci noonu leer na ba yonte wi nettaloo saxaaba yëpp daal di jooy mu ne am na ko gën a yéeme kooku ñu ne kan la mu ne Sam'un am ñu ne Samsun mooy comme nga ne Samba ak ma Samba wala Demba wala ma Demba Faatu nga ne Kinne Roqiyatu nga ne Daba Ayda nga ne Mbeen Yoro nga ne kay nekk pël des na ba léegi on paami ɗum séeréer bi séeréer moo lakk pël bi fulɓe on jarama tigi on yettama on mantama golle mon feewi yoodi dañi weltare tigi yo Allah juutno balde sellina terde moƴƴina battande yo Allah ayl ule e ladde ceerno Aliou a jarama tigi yo Allah nawru yeeso yo Allah yajjin yo Allah ɓeydo barke mi dañi weltare tigi inchallah jaza albarka Sam'un ñii na Samsun moo tax tubaab bi am na ñu tudd Samson am na ñu tudd Sam'un aywa mu ne leen kooku moo ëppale ñële kooku teg na 7 at ak 9 weer juróom-ñett fukki at ak 7 at ak 9 weer jaamu na ko mooyu ci yàlla saxaaba yi jooyaat ba am ñu xam loolu nan la amee mu ne leen kooku dafa doonoon jàmbaar goo xam ne fu mu daje góor dàq la ñu dem ñu neexal soxnaam ne ko buñ ko reyee ñu jox la buur bi ngay jabaram ci jigéen daañ la jox nangami àndaari wurus jigéen doy na waar de baal leen ma àq ñooy suñuy yaay waaye ñu doy waar lañ gisoo jigéen lañu fay mu posone alxasan am na ku koy weddi mus naa ko dégg ci télé bi waaye déedéet ci téere bi mu ko jëlee kooku setu maamam bu jigéen moo posone woon dafay setal maamam waa Syrie la ñooy bokk ci Muawiya bun Abi Sufyaan ñoom ñoo reylu woon al Hussein dafay setal maamam waaye dañ ko posone de jabaram ñu ko dee Jaadat bintu Ash moom lañ jox ay neexal mu def poson ci lekk jox ko jëkkëram def ko lekk rek woññaaru mu ne ne caarek buti di daanu nii la ko posone al Hussein daal di jël xilaafa bi moom juróom-benn weer rek la def ci xilaafa bi moom Seydina al Hasan dañ ko posone mu dee moo tax bu leen ragal dee bu leen ragal dara ndeysaan keroog Moustapha mi ngi may naan sama papa bu ma amoon ku ma fay ay junni sama alal yëpp naa ko jaay jox la fu sama papa nekk nga taxaw ci wetam abba yal na yàlla fay la fu ma taxaw mi ngi taxaw sama gannaaw waaye bakkan bi ki ko ci def moo ko mën a génne kenn mënu ko génne bésu dee dund amul bésu dund dee amul Seydina Omar dañ ko rey Seydina Ousmane dañ ko rey muy jàng kaamil deret bi tuuru ci kaw kaamil bi Seydina Ali dafa doon julli ji ñu daal di ko jam Abdourahman bun Maljam Shammar ibnu Zi Jawzan moo dagg bopp al Hussein di ko dóor ay bal moo tax ñu naan bal dafa araam déedéet bal araamul defin gi moo araam defin ay jullit dajaloo julli ñu tisbaar ci ummatu Muhammad ay junni nit julli ñu tàkkusaan julli ñu gee waaye nañu football suba balaa tisbaar wala ñu football gannaaw gee def ko nocturne mooy football yi guddi waaw mooy nocturne je sais I know xam danañu fu mu xamee nocturne foog ma xam lu yaatu du xam-xam ci man gungeeg yàlla la ngir ma wax ak ummatu Muhammad foog ma wax ak génération bi moo tax may àddu ma ne gouvernement bi li muy def na ko bàyyi suñu impôt yi muy dajale di ko jox fukki xale ak benn ñu koy dóor di deru nag tudde ko wées ci baaxul
nañ ko jox élèves yi muy seen bourse, nañ ko jox professeur ak maître yi ba duñu gerew, nañ ko jox sëriñ daara yi ba taalibe yi dootuñu yalwaan, nañ ko jox militaires yi seen bët fëq seen tànk yi dagg ci miin yi mënatuñoo liggéey te cëree du jebbi, nañ ko jox suñu docteur yu baax yi di jonjog feebar yu métti yi, nañ ko jox militaires yu libéré yi ñu def ay toolu nawet noor cooroon lolli, waaye jël ay millions di ko jox ay xale ñu koy dóor fii bi Indonésie. Man ba ma demee Indonésie ba ñëw dama ne yow yàlla maa ngi lay ñaan bul ma mayati tukki bu toll nii foo xam ne ñun buñ ne minuit ci guddi ñoom ñu ne midi ci bëccëg suñu heure sa fuseau horaire yi tollowul, ñoom ñu ngi ca plus ñu ngi ci moyen gisoo booy dem Amérique 9 heures de temps la waaye booy ñib si 7 heures de temps la. ana ki ne woy mooy ki nekkoon Amérique mooy sama xarit bal moom dafay làkk anglais comme ni ma koy làkkee. Thank you very much. moom Amérique la nekk, moom américain la, américain Sénégal, moom nationalité américain la. yal na yàlla fay la, mooy borom mbaxane bu rafet bi, yal na yàlla fay ko incha allah. ku baax la, ku ma bëgg la lool, du ma weccoog dara. keroog muy naan sëñ bi balaa may sant yàlla nga gane si ma, dinaa la may ngan gi incha allah. dinaa la ko may. jël ay xale bi Indonésie jox leen ay millions. ana dëkk yi amul château d'eau, ana nag yi dee ci àll bi ngir seen borom amuñu lu ñu fay ci mbalka bi. Ransu Dolli toj na, raay bi ngin ngi neew Kaolack yëkkati nañ ko, ana cheminot yi Louga Linguère yëkkati nañ ko, jox ko ay xale ay centaine ci ay millions ñu koy foye. lii lu jëm kër la, lii jëm te suñu lempo yi la, moom la ñuy tegaat ci ceeb bi muy seer, ñu teg ko ci ndox mi muy seer, ñu teg ko ci paas yi ci essence bi muy seer, ñu jox ko xale yi mu koy foye. ban coupe la ñu jël diggante démb ak tey? Japon éliminé wu leen ñaata ngeen toogaat fële ngeen dem tamit nan la leen Brésil def, bul wax 0 da ngay yii ay caaxaan la, ay caaxaan la. alal bi nañ ko jox jigéen liñ leen di may nii ne ay bourse sociale ay bourse familiale man nanguwuma ko. Mao Zedong di kilifay Chine dafa toogoon ak Leng Piao muy vice président bi ak Zhou Enlai muy premier ministre, mu ne man daal li ma bëgg mooy jàngal ma nu may nappee ma wutal sama bopp, waaye bul ma di may jën, bés boo fi nekkul dootuma am jën. kon nañ may jigéen ñu def ay toolu nawet noor cooroon la, waaye juróomi junni lu mu leen di jëri nga dem jënd ko benn maquillage mu jeex. yal na kon bopp alxasan lañ daggoon di ko sànni, du bal de taxul bal araam fu sport araamul, waaye niñ koy defee tey moo baaxul. yal na yàlla dimbalañ. Samun boobu ñu fay jabaram ne ko nang ñu ko takkal, guddi mu jël ay malaanam yeew ko pakk-pakkal ko ne ko jógal, mu daal di fudd rek lépp dagg. mu ne ko lu tax nga yeew ma, mu ne damaa dégg dëkk bi yaa ci mun may seet ndax dëgg la, ma xam ne sama jëkkër moo raw jëkkëri. fexe jigéen moo rëy. inna kaydahunna luñ ci teg yéen a ko wax de. moo tax bàyyi alaaji Ahmad Dem bu Sookoon yàlla nañu yàlla taas ci barkem ko mag borom diya u niirayn ndeysaan moo naan aataani allahu wa hazza fil azal wa ma li siwaaya lan tarahu qad hazal. yàlla na yàlla fay ki ñaar fukkat mi ngi bind téere bi. moo tax xam-xam bi ma doon tudd di elmu nujum ñaar laa gis ñu bind ko ci Sénégal, man ma nangul leen. mooy Baye Aadi Touré bokk na ci ñi jàngal Baye Alaaji Abdou Aziz Sy gorom maam Alhaji Malick Sy la, ak Alaaji Ahmad Dem bu Sookoon. gis naa ci téeméeru téere ak fukk ak ñett, waaye ngir ormal leen dañ leen war a tëj bañ leen a génne ndax liñ wax benn dara wératu ci. technologie dafay daw. gisoo kii li muy jël ni sama doom yaa ngi Égypte di ko xool di ma déglu ci benn seconde bi non mi ngi toog ci bi mboy mi ngi yore mi ngi connecté wu ci internet bi, Facebook, Twitter, YouTube. yéen a ko wax de inspecteur ñu ngi koy jël direct. maa ngi toog di wax ñu ngi koy jël direct. même sànq sama jarbaat mi ngi may téléphone Argentine ne tey ci guddi maa ngi lay jël. ànd ak kenn ci sëtu ki doon maasal sëñ Tuba sëñ Masamba
ñu ngi toog di ma téléphone ne tey ci guddi dañ lay déglu xam nga lii yéeme na ci Argentine ñoom ñu ngi ndogg 5 heures bu Sénégal fekk ñun suñu jant bi wéy na bu yàgg. ndaw si bàyyiwaat bi ay fan mu jël ay ceen jéng ko mu ne ko lii nag mu ne betee sa doole lay natt de bàyyi alaaji amadem bind na lu yaatu ci xam-xam boobu yàlla na ko yàlla fay xool naa ci lu bëri bëri wér na wallahi wér na waaye li ci des gis naa ci téeméeri téere ak fukk ak ñett waaye ormal leen dañoo war a denc téere buñ ko génnee ndax dafay perturber nit ñi gisoo weer bi yenn temps dana yéeg ba 384 000 kilomètres yenn temps mu wàcc ba 338 000 kilomètres mooy booy dawal oto ba yegg ci duudaan yi da nga yéeg tuuti ralentir wàccaat yéeg wàcc boobu dafa am beneen planète mi ngi jegeñ jant bi digganteem ak jant bi 52 millions kilomètres la ñu ko tuddee ci tubaab waa Mercure anglais naan ko Mercury arabi naan ko Atarit moom juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñett yu nekk mu wër jant bi 88 jours kon ñun buñ ne at moom am na ñeent at ak fukki fan ak ñett lii doy na war bu fa doom juddoo tey doom juddu fii tey suñu doom bi bu amee benn at doom bale am na ñeent at ak fukki fan ak ñett ndax 88 jours yu nekk moom mu wër jant bi am nawet noor cooroon loolu moom nag bu jegeñee weer bi daf koy bif def mel ni booy dem Dakar ba yegg fi ñuy defaree ciment bi Sococim barrage yi nekk ci tëli da ngay dégg sa oto di mouvementé ndax ngelaw li du mën a dem dafay xaccoo nga di vu noonu lay xaccee weer bi mu ralentir tuuti yenn temps mu doon 29 yenn temps 30 bu ko weesoo tam daf koy bif mu dawaat beneen allure bu gën a gaaw lii moo tax weer yi di taxaw ci 29 wala di taxaw ci 30 lii moo koy waral weeru tubaab yenn temps février 28 yenn temps 29 waaw mooy 365 jours ak juróom-benn waxtu yi bu ren bu déwén jéeg mu doon 29 bu déwénaati jéeg mu doon 28 lii moo koy waral lii nag boo ko xamul nga ne da ngay wax ci mbiru weer yaa ngi sànk ummatu Muhammad te ren damaa gis budul benn bërëb ci Iran addina bi yëpp ñoo warandoo budul Sénégal addina bi yëpp li ko tàmbale San Francisco ca wàll gële Amérique Los Angeles ca Océan Pacifique benn nga yeggee New York wala Washington nga traversé Océan Atlantique Dakar ba nga génn fële ci Nairobi Kenya traversé Océan Indien benn nga yeggee Jakarta ca Indonésie lépp ñu ngi woor ci alxames ba mu des Sénégal rek te du Sénégal yëpp waa kër Cheikh Omar Fouti yëpp alxames la ñu woor waaw Fass bi ñu gëm ci la ñu woor Bagdad ñett yokk ci Jeylaani ci la ñu woor kon lu Sénégal yi nu mu tudd est-ce que du laylatul qadr la yàlla di xañ Sénégal seytaane dugg ci ñu wañ a woor bés bu njëkk bi comme dafay dox ci weer bi ñëpp woor ba mu des Sénégal ci bés boobu te Iran li leen teree woor mooy politique la ñii nee nañ chiite lañu ñi ay sunniste lañu bu Saoudia gisee Iran di woor bu Iran gisee Saoudia di woor politique rek du diina l'islam de ma delluwaat mi ngi bëgg a guddi ma bàyyi yi ma jëloon foofu la ñu ñëw ci Samaon lak mu ne ko man de mu dagg ceen bi mu ne ko yow lu lay yeew mu ne ko lenn sama secret daal mooy sama kawar lor na boppam fi mu doon peñewoo moo tax l'islam ne bu kenn peñewoo peñe bu damm te boo peñewoo sa kawar yi na nga ko lakk wala nga kii ko waaw ba dafa dangereux de dafa dangereux kawaru bopp dafa dangereux surtout jigéen ñi am na benn téere du ma ko tudd balaa ñu koy def waaye sama benn téere maa ngi ko ci bind mu ñu koy tuddee kayfa yasmaru man fin waadi hadisa man fin naa di ki ci xur bi naka lay dégg waxu ki ci penc bi munta ne ki ci xur bi di sàmm ay nagam munta dégg ki ci penc bi di xumbaar kawaru jigéen boo ko jëlee am na fu ñu koy utiliser mënul muusa ka waane ba doo bokk moom ci lal zalmani yàlla mooy xam-xam bu ñuul baaxul kon civilisation yi ngeen di dem ci kii
nu mu tudd waxuma ne bon na de léegi ñu ne mi ngi yàq salon yi waaye na ngeen for seen kawar yi bu ngeen pare danger na lool. mu ne ko man sama kawar gi buñ ma ko yeewee rek du ma yëngu sama secret fa la nekk. Moussa secret ba ca yatam ba ca loxoom ba Souleymane secret ba ca jaaroom ba Saalix secret ba naaqatullah ca gëléemam ba Souleymane secret ba ca jaaroom ba loolu la de ok Isa ca loxoom ba ku mu laal nga dellu ci sa sago Muhammad baatina mooy alquran kële nag ndeke baatina mooy jaaro ba nag da ngay gis xale yi ñu ngi takk jaaro ne buñ la ko dóoree nga xam te kenn ci amul kon jaaro ba du jaaro jabraankat yi dañ leen di nax rek du ay jaaro kenn du ko takk nga ñàkk da ngay am rek bu fukk doon def di télé yow kenn boo ko defee nga mun ko jaaro du caaxaan xaatimu Suleymaan li ñuy jaay ni ci marché du moom de déedéet yàlla dogal mu jël ay kawaram def ko ci ay sagar ak yooyu takkeekaay yeew ko pëkk mu bifu daggul mu ne ko xanaa sama secret ba nga de mu ne ko waaw mu ne ko yeewi ma waay nga bàyyi caaxaane mu ne xaaral ma dugg ci wanag bi damaa saf gaana waay mu ne noonu mbir ma sotti na ci lañ dikkee yóbbu ko jam nañ ko dara duggul dafa tuloon tul nag mi ngi ci saar bi de inna anzalnaahu bu ma ko kenn la kaakaa yooyu nga gis moom la inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka alhaaqatu mal haaqatu wa ma adraka alqaariyatu mal qaariyatu wa ma adraka day taxawaay do yegsi yaa nañ ko yàlla xamal booy de reena xam naa dina mën pël bi moo ko amoon yal na yàlla fay ko xale bu baax la ku ma bëgg la fat fu makk yi moo ma may nag yal na yàlla fay ko yal na ko bëri la ñu ko bëgg a defee yal nañ ko defee yaram mu wax ko noonu yi ñu yóbbu ko fett nañ ko dara duggul ñu yeew ko ci néeg bi ne bu xiifee bu maree dina dee yàlla yebal Jibril ci moom ne ko loo bëgg mu ne ko mu delloo ma tekki ma dooleel ma lu ëpp li moo dooleel ma jihaadat kooku nag bëccëg yëpp muy jihaad di ko woor guddi yëpp mu koy naafila di jàng ba juróom-ñett fukki at ak ñett at ak ñeenti weer sahaba yuuxu ne kan mooy jaamu noonu yonent ne lan laylatul qadr xayru min alfi shahr benn guddi laylatul qadr moo ëpp guddi googu bu laylatul qadr nekkul kon junni guddi laylatul qadr moo gën junni weer googale mi ngi doon juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer yal nañ ko yàlla nangul yaa rabbi kon ma ñëw taxawal foofu soog a yeewee ko mag ñi dellu ci kurus yi ñi def nañ des fii di zikar Seydina Cheikh Ibrahim dégg naa daaw dema nga fanaane zikar waaw mosal leen tuuti waay ustaz kay ngeen mosal leen tuuti caméraman yi bu fi kenn jóge hatta matlayil fajr ba fajar xar yal na yàlla fay leen am na benn baatin bu ci nekk booy dugg ci luy daw ci avion ci bateau ci oto ci saxaar nga jàng ko boo ñëwee ba salaamun nga baamu ko juróom-ñaar fukki yoon inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli salaamun nga baamu salaam ba 70 mooy juróom-ñaar fukki yoon nga soog a yeggale saar bi nga ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman nga baamu salaam ba juróom-ñaar fukki la ak juróom-ñaar yi mooy 77 mooy tolloog huwa allah yàlla rek mooy yàlla huwa 11 la allah 66 la 66 plus 11 moo jëla 77 mooy tolloog kanzun magasin na boo ko amee looy soxlaati ma wal ne na yàlla na nga am magasin mooy tolloog la sëñ Touba junj wakaana day nekk kenn du ci mun dara wate sëñ Touba jamonoom amul droit de l'homme waaye dem na del si na de ni Touba di màggee benn dëkk du ko màggee ci àddina bi déedéet kër yi ni ñu jekkee bool yi gën a niin fa la nekk
ak bool yu ak toos yu tilim waaw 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 loolu la moo tax mu ne baana li kulli man lahu wilaya kaw ni li rabbil alamina aaya képp ku am cër ci yàlla xam nga ne man xaadim rasul kéemaan laa ci kéemaanu yàlla yi sëñ Tuba du murit sëñ Tuba du olof sëñ Tuba du Sénégal sëñ Tuba ummatu Muhammad la boo ko defee murit dafay xat boo ko defee Sénégal dafay xat boo ko defee olof dafay xat nañ ko delloo ne ndaw Seydina Muhammad la ci kaw suuf si kon ci lañ koy jëriñoo am na conférence bu ma mujj a def ci Abuja Nigeria mooy ba ma ñibbisee te maa ngi feebar dama sonnoon dama njëkk a def Abidjan booba yëngu-yëngu dafa am diggante nord bi ak sud bi diggante Guillaume Soro ak Laurent Gbagbo ma doon dox jàmm foofu pour ñu bàyyi xeex bi yàlla seddal ko ci ku baax man Mohamed Nazir Mbow di doomi commissaire Omar Niane Mbow moo nekkoon sama njaatige papam nekkoon na fi commissaire mooy denc doomi Jean Konan Banny di magi Charles Konan Banny ancien gouverneur bu BCEAO ancien premier ministre bu Côte d'Ivoire ma dox ci jàmm ba yàlla dogal Guillaume Soro wàcc si ñoo Côte d'Ivoire ak Abidjan bañ def ko premier ministre la woon de waaw ba léegi mooy président assemblée nationale bi ba ma jógee laa dem Abuja ma de waxtaan ci soufisme ma jël Cheikh al Islam jël Alhaji Malick si jël Khadim Rasoul jël Abul Abbas Ahmed bun Mohammed bun Mukhtar as-Salimi at-Tijani ma bind ci benn téere waaye alhamdulilah rabbil alamin yàlla bu mu doon gistal yàlla bu mu doon ndéggtal yal na yàlla kese bu ma guddalee da ngeen di sonn lool ñu yom foofu soloy du dégg nañ ko ngeen doom rijaalu salaam nisaau salaam salaam ci la lépp xaj yëngu-yëngu ci Casamance yal na ko yàlla dakkal ca Kidal ci Mali yal na ko yàlla dakkal Tunduuf ca Polisario yal na ko yàlla seddal Libye yal na sedd ca Sud Soudan ca Darfour yal na sedd ca Somalie ca Nigeria ca Ngoma Congo ca Yemen Palestine Al Habiba ca Suria ca Iraq ca Afghanistan ca Myanmar moom la ñoo tuddee Birmanie wallahi jullit ñu ngi leen di massacrer ñu ngi daw di làqu ji Thaïlande li ñuy rey par bés passé na téeméer kara ñaari jàkka ñu ngi leen toj fii ci kii Koweït nga julli si rek sa néew dellu kër ga te nit a def bomb ki rey jullit la ki mu rey jullit la pexey tubaab la bu leen roy ci tubaab yi am na benn waxtaan bu ma defoon ci Turin mooy capitale Albanie ci année 85 dem kii Tchécoslovaquie ba Bulgarie mi ngi tolloo le 4 mai 1985 le 4 mai 1985 ci laa waroon ci Balkan bi doon def ay waxtaan waaye dama fekkoon addina bi jamono yooyu at boobu li ñu tëgg ci ngànnaay xaalis bi dem na 650 milliards ci dollars li ñu tëgg ci luy rey nit rek buñ ko séddale woon waa addina bi dafa mel ni kenn ku nekk ñu jox la bombe buy posé 4 tonnes kenn ku nekk te booba 50 millions ñu ngi xiif ci addina bi dégg nañ ko kon bu leen toppandoo tubaab bi tey lii tàkk ci addina bi yëpp réewu julli di la te dara waru ko bañ a mànkoo rek kon yàlla nañu yàlla may mànkoo yaa rabbi yàlla na yàlla def suñu xol yi gëndali ko lii ñagas yàlla na ci jóge yaa rabbi bés yi yàlla na ko fi yàlla bëril jaay Seydina Muhammad daayira Kaolack bi di jëli su Rahman sant naa leen yéen a ngi waroon a leelatul qadar ca pël ga ngeen bàyyi ko ñëw fii
lii lépp ngir sagal ma, yal na yàlla sagal leen. waa police bi waa gendarmerie bi, militaire yi, sapeurs yi, médecins yi, Croix-Rouge, Croissant-Rouge, journalistes yi, techniciens yi, animateurs yi, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. man la ñuy bëgg a jël si kii tuuti rek ma yeggale mooy sama mbokk alkaati yi. buñ la gunge de baax na ay ndeysaan yal na yàlla fay leen. mënuma ko tudd sax waxal ma ASP waaw Alfayda jaa ngeen jëf te bu leen wàccagum. Faydatul Ibrahimiya Al Madina jaa ngeen jëf. rajo Dunia télé Dunia jaa ngeen jëf. TFM bi ci banlieue bi nu mu tudd Sen TV, Direct Info, Walfadjri Grand Place, L'Obs, ñëpp maa ngi leen di sant. RFM, Sine Saloum FM wala Saloum FM. Alfayda am na télé léegi. Allah akbar, yàlla na mot ak jàmm, yàlla sotti ko ci balance Maulana Cheikh Ibrahima Niass. lii yëpp ñaanoon na ko bàyyi, lii yëpp ñaanoon na ko. am na benn nettali du ma ko mën a nettali, ñu ko xamul dañuy fa ne damay wàcce maqaamam, waaye bàyyi dafa bëggoon Saalum. dafa ne woon lu àddina gi di xaccoo yàlla na ko Afrique jël, bu Afrique di xaccoo yàlla na ko Sénégal jël, bu Sénégal di xaccoo yàlla na ko Saalum jël, bu ko Saalum di xaccoo yàlla na ko Kaolack jël. booba dafa am lu xewoon lu rëy, yàlla may ko benn jigéen ci Sénégal ñu ko dee Coro Caam, xam ngeen ko, mooy ku nekkoon Miss bu Sénégal jamonoy gouverneur Mbaye Diouf, mag ñi xam nañ ko. dafa ziyaare joon Baay karaloo kàddu googale, nee na sama ñaan moo la may lii, waaye ñaanam moo ko may. nee nañ Sénégal yëpp moo ci dàqoon. Baay nee na lii sama ñaan la bokkoon. kon télé gi xalway Baay yi la, yàlla na leen jig yaa rabbi. ak bu Serigne Mbuub bi nu mu tudd TVS, kooku moom sama télé bopp la. baayam Alhaji Baara Mbuub ak sama waajur nii lañ meloon. ci baatin moo doon sëriñam, ci zahir nag murid la woon, waaye mu bëggoon sama waajur mbëggeel bu dem daw. musumaa gis mu sol dàll suñu ëtt, wallahi yaa ko tisso bu ñëw na dàll mi ngi koy sànni ci buntu kër gi. lii la doon def, yal na yàlla fay ko yaa rabbi. moom noonu la doon def bàyyi Alhaji Abdoulaye Loum fii ci Casaville, di way juru ancien premier ministre Mohamed Lamine Loum. noonu lañ def, duñ sol dàll suñu ëtt mu. yàlla nañ leen fekk aljana yaa rabbi. télé bi maa ngi koy nuyu di ko ñaanal dollee ko ci zahir dollee ko ci baatin. ak ñi rek lan la kaabul lan la